mbokk yi teewlu saabal tomb ne tafi taataane seeni xibaar ci làkk wolof tey ci altine fukk ak juróom ñeenti fani koor nu tënkal leen li gën a fes ci xibaar yi saabal tomb net sëriñ maam Cheikh May moo nekk ci xarale gi ci kàddu gi seen mbokk baar gi feggoog soxna Khadija Ndiaye ci lootaabe gi mbokk yi nu door xibaar yi ak lu soxal na faatu ko Ibrahima Sène tey lañu koy denc ca Mexe nu ànd ci ak soxna Sukayna Gueye. Ibrahima Sène nekkoon kenn ci ñu sos